salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar TFM nag seetlu gi nga xam ne seetlu nañ ko ci seeni xibaar joxe seeni xibaar wala wax lu leen neex sénégalais yëpp nag wala boog ñu ci ëpp ci sénégalais yi di naqarlu loolu. maanaam daal fausse information yi ñuy joxe lañ wax sénégalais yee ko wax nag wax dëgg yàlla ñu ngi teg ay pas rek mooy neex te xamuñu ni am na réew yu baree bare yoo xam ne ni am nañ ay problème seen problème yooyu fan la jóge ci télé wala ci journal wala ci rajo ay nit yu toog di jaaxaane seen réew ba taal seen réew ñoom ñoo koy def nag duñ ci mucc voilà balaa kenn yàqule ñooy njëkk a yàqule kan nañu seet bu baax a baax parce que boo gisee ñu wax loolu mooy tey xoolal lettre bi tey maanaam lettre bii Cheikh Omar Diagne tey jii nga xam ne moo waral coow li kenn ku nekk mu ngi ciy coow kenn ku nekk mu ngi ciy wax tey jii kan moo njëkk a taxaw wax ci lettre bi ñoom ñoo ko def ñoom TFM tey jii nga xool ne maanaam tey jii da ngay gis nit ñi di ci wax ba seeni dënd di ci jóg kenn ku ci nekk yaa ngi ciy wax li nga ciy wax bu ëllëgee responsabilité boobu kan moo koy yanu ñoom ñoo koy yanu parce que ñoom ñoo njëkk a wax ci lettre bii tey jii bu fekkoon waxuñu ci woon tey jii xëy na sax mën naa bañ a demee nii mu demee tey jii bu ci ñaari nit dee woon sax ñoom ñooy danañ doon responsabilité ëllëg danañ taxaw ci kanamu suñ borom rendre compte gis nga am réew ay caaxaan defaru ko maanaam am réew boo ci wax maanaam àdduna suñ borom dañu fee wàcc pour ñu jubal. voilà boo taxawalee sa entreprise da ngay nangu yanu ay responsabilité voilà dafa am yoo xam ne nii àdduna bi dafa ko dépassé boo incarné ba taxaw sa entreprise ñemal say responsabilité li ci jiitu mooy impôt yi leen di fayloo sénégalais yëpp xam ne yéen ko war a fayu leen ko loolu moo ci jiitu loolu nag tax ngeen di diaboliser di wax nit ñi dofatul ñu ngi ci 21e siècle yaakaar naa ne àdduna mi ngi avancé nit ñaa ngi yeewu bu baax a baax lii ngeen di joxe ni ci ay information nit ñi dañ koy xam avant mais ni ngeen koy joxee nii ak ni ngeen koy waxee nii ak ni ngeen koy manifesté woo nii baaxul sénégalais yi ñoo ko wax seetaat leen bu baax a baax réew mi ñoo ko bokk gis nga réew mi damay wax rek gis nga bu ñu dof-dofloo ba taal sunum réew ci yoo xam ne yu ñàkk fayda la mooy ñun ay daw làqu la ñuy doon te gënuñu nag nit ñi nga xam ne ni taaloon nañ seen réew ci ay caaxaan gënuñu leen kon bàyyi leen xel ni xam ne yàlla moo tànn ñii teg leen fi la tax mu tànn leen teg leen fi nag voilà da ngeen di nangu am na yoo xam bu ngeen ko joxee askan bi gëmuñu ko ngeen yàgg di joxe gëmuñu ko kan ngeen war a xam ne kon askan bi bàyyiwuñu leen joxuñu leen nopp am réew daal kenn du ko jaaxaane gis nañ ne daal wax dëgg yàlla boobu bala yéen a ngi teg ay pas sénégalais yi nag nee naan yéen a ngi teg ay pas ndànk-ndànk yéen a ngi wax lu leen neex lu leen saf waaye nag attention